Allez, c'est bon. Allez, mbokk yi ñi nga ànd ak yéen ba léegi ci li nga xamante moom mooy la convocation du journaliste Papa Ngagne Ndiaye. On est avec la doyenne suñu yaay suñu xarit mooy madame MNF Maimouna Ndour Faye maman ñu ngi lay ziar. ñu ngi leen di dolli ziar di leen masaw l'attente est longue. Posez vos questions. Vous êtes là, vous êtes là. alors ñu ngi gis sa teewaay naka nga gisee sa naataango sa ki nga xamante ni ràññee nañ ko si yéen ñaa ngi nekk ay cadre tey convocation bi nga xam ne jot na ko ce matin ban appréciation. Alors dama fi ñëw pour témoigner toute ma solidarité à mon confrère Papa Ngagne Ndiaye à la TFM. Dama jàpp ne rek war nañu trouver d'autres voies et moyens que à chaque fois ñuy convoquer ay journalistes di leen mettre aux arrêts di salfañe li nga xam ne moom mooy la liberté de presse et le ranking bi nga xam ne moom la Sénégal di am de plus en plus saa yu ñu publier la liste de Reporters sans frontières dañuy teg tuuma Sénégal ci ay exactions ci ay oppressions concernant la liberté de presse et j'invite suñu confrères yëpp nañu mobiliser wu soutenir ñi nga xam ne suñu confrère bi di Papa Ngagne Ndiaye. Alors est-ce que ci contexte bi nga xam ni dañuy convoquer des journalistes des opposants ak gis nañ ci le doyen Doudou Wade mi nga xam ni moom ñëwul ci convocation bi ndax mën nañoo wax un recul démocratique. Je n'ai pas encore cette information mais li ma jàpp mooy à chaque fois bu ñu nekkee di convoquer ay journalistes dans l'exercice de leur métier ñu ngi jam paaka li nga xam ne moom mooy la liberté d'expression ak li nga xam ne moom mooy la démocratie donc le raccourci il est vite fait. Papa Ngagne Ndiaye j'espère qu'ils vont le libérer et qu'il va retourner chez lui auprès de sa famille. À chaque fois aussi dañuy gis ni journaliste suñ ko daal di convoqué attente bi day yàgg aujourd'hui Pape Ngagne Ndiaye ñu ngi koy convoqué à 10 heures ba léegi sànq Babacar Ba du forum du justiciable nous souffle que ni il attend la décision du procureur njàngat boobu lan lañ ci mën a jàpp. ah loolu mënuma si jàngat dara loolu c'est des questions de procédure li ñu mën a ñaan rek mooy ñu bàyyi ko mu wéyal liggéeyam dem fekki njabootam. Et il faut que la presse ñu gën a mobiliser wu tout le monde est concerné bu ñu jàpp rek ne c'est telle ou telle personne parce que les exactions contre la presse contre les entreprises de presse parewul sax pour arrêter. Alors je vais vous donner une information dama xoolal ñu ñu yàkkamte alors je tiens de sources fiables et recoupées par exemple que sama dossier arrestation Babacar Fall ak man dañ koy relancer. La ministre de la Justice dafa adresser un ordre écrit au procureur de la République pour ñu relancer le dossier. Pourquoi ordre écrit bi am ci importance parce que bu dee daf ko saisir par écrit le procureur est obligé de s'exécuter. Alors que la décision antérieure bi nga xam ne moom le procureur de la République jëloon dafa abandonné woon li nga xam ne moom mooy les poursuites c'est lui le maître des poursuites. Maintenant dañuy tijji une information judiciaire peut-être qu'on va nous présenter à un juge d'instruction mais ma wax ko rek ne on ne sera pas les agneaux du sacrifice. On ne sera pas les agneaux du sacrifice. Benn juge magistrat bu sérieux du jël ci dossier boobu di ci condamner wala di ci poursuivre des journalistes parce que ça ne tenait pas jusqu'à l'extinction du soleil man je continue à clamer haut et fort et c'est le cas de mon confrère Babacar Fall qu'il n'y a pas matière à poursuivre dans cette affaire. On est dans l'exercice de notre métier et de nos prérogatives professionnelles. Après, on dit que Yacine Fall, elle est têtue, elle ne lâche pas. Sur cette affaire-là, il faut qu'elle lâche et elle va lâcher. Parce que mënoo ñëw procureur nga saisir ko moi on m'a présenté au procureur Babacar Fall on ne l'a pas présenté au procureur ñu relâché ñu ne y a pas de poursuite nga bëgg a dellu siwaat pour des raisons politiques et politiciennes. Donc dossier bi classé wuñ ko woon.
classé wuñu ko te loolu daf may conforter rek ci crainte yi nga xam ne moom laa amoon bi ñu nommé Yacine Fall dama ne awma kóolute ci nomination am dama ragal mu nekk foofu pour exécuter des ordres politiques loolu laa waxoon boobu ba tey bi mu ñëwee doxalinam loolu lay wane justice du comme dans un restaurant on commande à la carte les modes d'arrestation, les modes de punition, les modes de détention, les modes d'exaction physique, psychologique, émotionnelle. Justice du doxee noonu et j'espère que la justice dinañu doxal li nga xam ne moom mooy yoon bu ñu doxalee li nga xam ne moom mooy yoon ce dossier-là on ne peut pas le relancer. Voilà. Maintenant, ils ont leurs raisons politiques et politiciennes, mais qu'ils sachent que muy man muy Babacar Fall, on n'acceptera pas d'être les agneaux du sacrifice. Et Papa Ngagne Ndiaye, j'espère aujourd'hui qu'on va le libérer mu dem ñibbi këram et j'invite les professionnels des médias à se mobiliser. Ñu ngi arrêté, ñu ngi woote, mais aussi il y a pas que ça, il y a des exactions commises contre la viabilité des entreprises de presse. Ça fait 2 ans que ça dure, 2 ans que ñuy fragiliser li nga xam ne moom mooy les assises économiques des entreprises de presse. Ku jàpp ne tu n'es pas concerné bu la neexee nga toog, mais encore une fois il faut qu'on se mobilise et ensemble il faut qu'on se batte pour le respect de nos droits et de nos prérogatives professionnelles. Merci. Madame, doyen de France. benn question. Émission bi ngay présenté chaque fois ci sa plateau mais beaucoup de commentaires dañuy wax ni monsieur Pape Ngagne Ndiaye dafa nekkoon très neutre keroog quand ki nga xamante mooy du waa di doon yëkkati propos yooyu mu yëkkati woon ba tey ñu convoqué ko est-ce que yow en tant que professionnel des médias. Je ne ferai pas la leçon à Papa Ngagne. Papa Ngagne, il a son style. C'est un grand professionnel des médias. Il anime son émission comme il le sent. Voilà. Je ne lui ferai pas la leçon. Je n'ai pas de leçon à donner à Papa Ngagne. C'est un professionnel qui fait son travail, qui est attaqué tous les jours, qui est insulté, calomnié et malgré tout, voilà, mu ngi continuer di def liggéeyam. Donc voilà, man awma dara lu may wax. Tout ce que je demande, c'est que il soit libéré et que mu ñibbi këram. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup.